Amis, aujourd'hui nous sommes là pour vous montrer comment activer le mode sombre de son ordinateur. Ñu ci gën a bëri luminosité bi da leen di sonal moo taxit ñu ne xaaral ñu defal leen benn vidéo incha allah n'hésitez pas à liker et à aimer cette vidéo si possible partager waaw d'abord paramètre ngay dugg waaw dugg Windows soo duggee Windows ba pare fii nii nga wàcc paramètre moo ngi yéen a ngi koy gis ñu dugg foofu déjà sama ordinateur def naa ko mode sombre waaye dama leen koy woon quoi waaw c'est ça nga ñëw directement fii nga tapé mode sombre dañ la koy génne rapidement gis nga ñu ne la activer le mode sombre pour les applications activer le mode sombre pour tout le système nga bës ci suuf soo bësee suuf xaaral mu ñëw voilà écran bi la lay andi exactement gis nga yaa am arrière plan couleur fii nga am choisissez votre couleur donc man def naa ko mode sombre ba pare mais d'habitude nii la nar mel mode clair xaaral mu ñëw d'habitude day clair quoi voilà exactement nii lay mel donc nii gis ngeen nu muy mel day xëcc day téye sa bët yi quoi te am na ñoo xamante ne lii la leen di sonal des fois duñu mën a gis ils sont obligés ñu wàññi luminosité waaw te en plus avec mode sombre da ngay économiser sa batterie xam nga ordinateur du gaaw vite quoi donc soo ko bëggee def mode sombre d'habitude sa ordinateur nii lay mel nii soo ko ubbi léegi mode sombre fii nga wàcc def ko mode sombre soo wàccee def ko mode sombre xaaral ma activé voilà gis nga nekk na mode sombre donc ça attire moins l'attention du metti sa bët du def dara donc c'est pas difficile quoi donc comme tamit mën nga ñëwaat beneen système bi soo ñëwee ba fii paramètre bañ a ñëw tapé mode sombre mën nga ñëw tamit nga ñëw personnalisation soo duggee personnalisation nga ñëw fii couleur soo ñëwee couleur nga wàcc fii mode sombre gis nga fii mën nga ko def clair comme ay weex tàll mën nga ko def fii mode sombre donc merci encore n'hésitez pas à liker et à aimer cette vidéo.